projet bi ñee tegoon moo doon dem ci kër kilifa diine yi ni leen waa Pastef ay salafiste la dañ fay bëgg a jële diine def ngeen dañuy génne gàmmu dañuy génne màggal dañuy def nañ defal ko jar yàlla dimbali ñu bi ñu nekkee ci séance diabolisation boobu dem yàq suñu image bu yàq ko ci kër sëriñ kër kilifa diine yépp yàlla dimbali ñu ci kër diine yooyu ci kër bu nekk ci Sénégal am ñu fa jóg ni projet bi dafa ñëw pour dundal diine waa yàlla déconstruire discours bi gars yi amul yépp ba tey jii ñu ñemeñ ba tey jii ñu jàppale ñu soutenir loolu vraiment liggéey waa moo daal na yàlla na leen yàlla loolu am na solo lool. gis nga démb boo demee ba sëñ Mountakha wax na lu am solo te dégg ma nit ñi reprendre ko ni ñu ko war a reprendre démb bi fa waa SDR demee ni dañuy boole ci waa d'amnistie ndaxte c'est normal man duma ci commentaire am nañ ci doon sëriñ bi am na discours bu internet bu ndaw la mais daal bu am solo dafa ni suñu dirigeants yi foog ñu nekk ay national xaw na ndax nit ñi déglu nañ bu baax li sëriñ bi wax dëgg nee na sens bi koy wax mooy patriote foog ñu am ay dirigeants yu patriote gis nga ouverture bu discours boobu na ko nit ñi toog ñu jàngal ak xool implication yi ak sëriñ bi fan nga toll seetlu taxaw ba ni lekk il nous faut des dirigeants yu am nationalisme maanaam yu patriote ñoo xam ne extraverti bi dañoo gëm dëkk bi gëm ay valeur moo tax kilifa diine yi ak diine waa diine dañoo war a xam ouverture bi Pastef indi mooy jox diine benn ak enseignement religieux ancrage culturel benn rampe boo xam ne jàpp ma ni fenêtre bi dinañ ko amati parce que sëñ Amdi Moustapha mu koy wax léegi doomu daara dootul complexe da ngay ubbi fekk DG bi doomu daara la amatuñ complexe bi ndax ñun dañoo gëm ni bu xam-xam di am rek première xam-xam yi gën a diffuser àddina structurer la pensée scientifique mais ci arabe ci pensée arabe la jógee pensée islamique la jógee ñu changé tudd borom yooyu yëpp jox lañ leen tudd ba boo ko déggee doo ko xam di la wax affaire sax nga mu ngi andi seen nga jàpp ni ñii ay grec lañ wala ay romain lañ fekk ni yow ay pensée islamique la pensée arabe donc époque d'or bi islam amoon ak xam-xam moo lay wane toujours te loolu waaye ci bees laa koy wax gis ngeen xam-xam mooy la base de tout bu njëkk ba les partis politiques dañ daan ut ay xale di jéem a capter ci PS utiliser seen ndaw pour ngeen favoriser seen carrière si Ousmane wax na ko léegi fay biñ leen soxlaa nekkatul loolu